mbokk yi yeen ñi ñëw Kaolack yéen a ko gën a gis, yéen a ko gis de. Voilà, amul dem amul dëpp waaw, yéen a gis image yi, amul dem amul dëpp waaw, amul dem amul dëpp waaw. Du Jakarta, du charette, du oto particulier, du dara. Pont Noir bi la police yi ñëw taxaw, oto bu jógee fee bëgg a dugg ñëw la dëppal, oto bu duggoon ba pare bëgg a génn ñibi ñëw la doo génn. Mu ngi nii, yéen a ko gis, yéen a ko gis. Pont Noir baa ngi fees del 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 del. Camion bii baara yoon wi nag, su ko defee ñu war a dëpp dugg Kaolack pour que nit ñi mën a dugg. Gis ngeen li xew fii yéeme na, nit ñi dajaloo nañ, dajaloo gañ doon bañ nag, nit ñi mujj nañ dajaloo fii. Voilà, doon na waar trop. Képp koo xam ne yaa ngi ñëw Kaolack bàyyil xel lii, wala ngay waaj a dugg Kaolack bàyyil xel lii, wala ngay bëgg a génn Kaolack bàyyil xel lii. Kenn mosu koo gis. Voilà, yéen a ngi koo gis. Jaaxle nañ de. Waaw waaw, doy na waar.